Yeesu feeñu na juróom ñaari taalibe. bi ñu ca tegee ab diir Yeesu feeñuwaat na ay taalibeem ca tefesu dex gu ñuy wax Tiberiyad. nii la demee woon. taalibe Yeesu yi àndoon nañu Simon Pierre, Thomas ki turam di tekki seex bi, Natanayel mi dëkk Kana ci diwaanu Galile, doomi Sebede ak yeneen ñaari taalibe. Simon Pierre ne leen, maa ngi nappi. ñu ne ko, ñu nit dañuy ànd ak yow. ñu dugg gaal daldi dem. waaye guddi googu jàppuñu dara. ci fajar gi Yeesu taxaw ca tefes ga, waaye taalibe yi xàmmewuñu ko woon. Yeesu ne leen nag, mbokk yi, xanaa jàppu leen jën? ñu ne ko, déedéet. mu ne leen, sànni leen mbaal mi ci ndeyjooru gaal gi, bu ko defee ngeen jàpp. ñu sànni fa mbaal ma, mu fees ak jën ba mënuñu ko woon a génne ndox mi. taalibe ba Yeesu bëggoon ne Pierre, borom bi la. bi Simon Pierre déggee loolu, dafa woddoo mbubbam ndaxte dafa sumeeku woon daldi sóobu ci dex gi. yeneen taalibe ya xëcc mbaal mi fees dell ak jën jëme ko ca tefes ga, ndaxte gaal gi sorewuloon. diggante bi waroon na tolloog 100 meetar. bi ñu teeree, ñu gis ab taal ñu ciy lakk ay jën teg mburu ca wet ga. Yeesu ne leen, indi leen ci jën yi ngeen jàpp. Simon Pierre yéeg ca gaal ga daldi xëcc mbaal ma ca tefes ga, mu fees del ak jën yu mag, matoon na 100 jën ak juróom fukk ak ñett. te li muy bare lépp taxul mbaal ma dog. Yeesu ne leen, ñëw leen ndékki. kenn ci taalibe yi ñemewu ko laaj ki mu doon, ndaxte xam nañu ne borom bi la. Yeesu jege si, jël mburu mi jox leen it jën. bi Yeesu dekkee ba tey, bi mooy ñetteelu yoon bi muy feeñu ay taalibeem. Yeesu ak Pierre. bi ñu ndekkee ba noppi, Yeesu ne Simon Pierre, Simon, doomu Yowaana, ndax gën nga ma bëgg ni ma ñi bëggee? mu ne ko, aha kay borom bi, xam nga ne bëgg naa la. Yeesu ne ko, toppatool ma sama mbote yi. noonu mu waxaat ko ne, Simon, doomu Yowaana, ndax bëgg nga ma? mu ne ko, aha kay borom bi, xam nga ne bëgg naa la. Yeesu ne ko, sàmmal ma sama xar yi. mu neeti ko ñetteel bi yoon, Simon, doomu Yowaana, bëgg nga maam? Pierre am nakar ci li mu ko laaj ñetti yoon, ndax bëgg nga ma? mu ne ko, borom bi, xam nga lépp, xam nga ne bëgg naa la. Yeesu ne ko, toppatool ma sama xar yi. ci dëgg-dëgg Pierre, maa ngi la koy wax, bi nga dee ndaw yaa doon takk sa geño di dem fu la neex, waaye boo màggatee di nga tàllal say loxo keneen takkal la sa geño yóbbu la foo bëggul. ci baat yooyu la Yeesu doon misaal naan la Pierre wara faatoo ngir jollil ndamu Yàlla. noonu Yeesu ne ko, toppal ci man. Pierre gestu gis taalibe bi Yeesu bëggoon di ñëw ci seen gannaaw. taalibe boobu mooy ki sonn woon ca Yeesu ba ñuy lekk te laajoon ko ne, borom bi, kan moo lay wori? Pierre gis ko daldi ne Yeesu, kii nag borom bi, nu muy mujjee? Yeesu ne ko, su ma neexoon mu dund ba ma dellusi, lu ci sa yoon, yow toppal ci man. noonu am ci bokki taalibe yi ñu xalaat ne taalibe boobu du dee. moo na Yeesu mësul ne Pierre du dee, waaye li mu wax mooy, su ma neexoon mu dund ba ma dellusi, lu ci sa yoon. taalibe boobu mooy seede mbir yooyu, bind leen, te xam nañu ne li muy wax dëgg la. Yeesu def na yeneeni jëf yu bare. suñu ko doon nettali bind lépp, xalaat naa ne téere yi duñu xaj ci biir àddina.